di nemmeeku di solidariser wu ak surtout di manifester njàqareem may remercier ñi nga xam ne ñoom laa bokkal ci géew politique bi muy li ñuy wax Yewwi Askan Wi rawatina la conférence des leaders nga xam ne tey ci suba def nañu waxtaan bu am solo wax ak sénégalais yi ñu bëri ci ñoom nekkoon ci ay yitte bitim réew sax ku mel ni Khalifa Ababacar Sall wala ku ci mel ni Déthié Fall président Déthié Fall waaye dañoo dagg liñ doon def ñëw donte ci waxtaan nee naa leen jaru ko aajowu ko waaye bàyyi nañu lépp dagg ab billet avion def lu mat 6000 kilomètres pour ñëw teewe ñu ngi leen di gërëm ñoom ak ñeneen ñëpp ñoom Aïda Mbodj ñoom Cheikh Tidiane Dièye ñoom Cheikh Tidiane Youm ñoom Maymouna Bousso ñoom Moussa Tine doyen Habib Sy Dianté vraiment ku lim juum waaye conférence des leaders yépp ñu ngi leen di gërëm leen sant seen taxawaay di gërëm it sama grand frère Malick Gakou ci taxawaay bi mu ci am ci ay communication yu mu defagum waaye di gërëm ñaar ñoo xam ne bokkuñu ci mbootaayu politique waaye ñu am ci taxawaay wax ci muy professeur monsieur le ministre Mary Teuw Niane ak procureur Aliou Ndao nga xam ne xamante wuñu ci jëmm sax waaye ñëpp gis nañu taxawaayam ñu ko ciy gërëm ci taxawaay bi waaye surtout yéen waa askanu Sénégal yépp léeg-léeg damay toog ba si yàgg ma ne man lan laa defal askanu Sénégal ndax bu dara amee ba ñu tudd ci Ousmane Sonko ni ci nit ñi di manifesté woo dafa jéggi dayoo amuñu seen fay ñu ngi leen di gërëm bu loolu weesoo nag ñu fàttali leen ndax wax ji bari na waaye dama bëgg a dalal xelu ñépp lii lu ñu bëggoon ñun la suñu bopp fàttaliku leen ay weer ci gannaaw def naa fi benn émission ak ay journalistes demoon ba ne leen fileeg moom doyen des juges woowu ma déglu ma dootuma sax signé cahier bi te noonu laa ko doxalee woon moo tax fan yi bu mu demee ba jàpp date ba ñu yëgal ma ko laa dem def la ma war a def kon ku tolloon foofu xam ngeen ni moom yàkkamti woon na da ngay dégg waa boor bële suñuy wax bëgg a ëlëmal xelu Sénégal yi naan waaw li tax muy daw moom na dem uyu waaye man du ma convoqué sama bopp doyen des juges moo mun a convoqué mënumaa xëy yenn samay bagage dajale samay avocat ne maa ngi dem tribunal kon su yéexoon ci ñoom la yéexee waaye ñun lii lu ñu yàkkamti woon la am na tey lu ne ñu ngi ko ciy wax may dalal xelu Sénégalais yépp amul lu gën a ordinaire lii bu ëllëgee bu soobee yàlla dinañu xëy dem jàkkaarloog doyen des juges wax ak moom li ñuy wax ak moom ñibbi si fanaan suñu biir kër fii ak semaine prochaine ñu woyal incha allah suñu dox dem defi suñu nemmeeku tuur ñi naan ay su demee dinañ ko jàpp ak dinañ ko lii ak dara amu ci dama leen yàgg a wax ni dossier bii du dossier boo xam ne dañ ma ci jàpp wala dañ ma ci tere nekk candidat dinaa ci dellu si kon ma dalal ñépp lii lu ordinaire la te lu mënul ñàkk la ñu waroon ko def bu yàgg yàgg ñoom saa yu ñu leen laajoon ne def leen ko ñuy yoxi naan wóorul ak dëkk bi dafa xaw a tàng ak buñ ko defee xale yi génn ak lu ne donc su yéexee ci ñoom la yéexoon mu leer ci boppu sénégalais yépp ndax su doon may convoqué sam bopp kon waxatuñ ko te bu leen fàtte nag ni daaw jéeg bi coow li di am ba li ci judd ci damaa jógoon di wuyu ji juge man musuma ne duma wuyu ji juge dama bëgg ñu déglante bu baax mbokku Sénégal bi ñu njëkkee ñëw ne ma da ngay ñëw par force man leen duma ñëw ndax dama am immunité dama am malaanu kiiraay boo xam ne député bu ne da koo am te loolu tant que teggiwuñu ko gendarmerie mënumaa convoqué donc du ma dem section recherche looloo andi woon coow li bi ñu ñëwee ne dañ may jël si forcé xale yi taxaw ne du fi amee moo njëkkoon andi problème bi amoon sama buntu kër bi ñu xamee ne du sotti ñu delluwaat dellu assemblée nationale donte niñ ko defee jaarul yoon yéen ñëpp xam ngeen ko waaye ñu dem fexe ba ne mbalaanu kiiraay bi yëkkati nañ ko bi ñu dellusee ñëpp naan du dem ak dina dem ak dëkk bi taxaw kenn noo yootewul bi ñu toogee ba ñu ne ëllëg la mbir mi laa tax def sama kër laa toog def sama live ne leen bu subaa incha allah 9h dinaa wuyu ji kon damaa jóg dekk ci tànk wuyu ñun lànk ne duma wuyu ji looloo andi coow leeg njombeli ba li ci judd ci
kon ñun musuñoo ragal uyu juge musuñoo daw uyu juge kay moo ñu doon daw naan su ma leen woowee lii mun na ci judd la mun na cee judd kon ñiy wax di essayer ëlëmal seen bopp xam leen ni wax ñu dëgg loolu moo ko leeralee ba pare dinaa wax nit ñi comme lu ordinaire la lu war a am la dañuy dem uyu ji dina laaj ay laajam dinañ ko wax suñu fulla daal di dellu si waat suñu kër tranquillement kon jarul yenn yëngu yi ñun duñu Macky Sall moom mooy bukkat waaye ñun duñu bukkat ndax gis ngeen li mu defati audition rek nga jël suñu armée bi yépp li nekk ci ndakaaru ci alkaati ak ci policier ak yooyu yépp doyu ko même ñi nga xam ne ñi nga ca formation nekk Fatick jëlee na fa 12 escadrons 900 personnes mu jëlee ko Fatick ci xale yoo xam ne pareeguñu sax formation loolu mooy andi manifestation bu amee yenn jéye di am ndax kuy formé wu pareegul mokkalagul sax nu ñuy yoree arme nga jëli ko andi ci loo xam ne audition kese la mi ngi mel ni Sénégal fi mu ne nii moo raw Mogadiscio mi ngi mel ni guerre civile la ñu nekk ab Ousmane Sonko bu war a dem uyu ji juge wax ak moom nuy wax ak moom ñibbisi man léeg-léeg damay toog ba si yàgg reetaan jàpp ma dama naan Sonko bëri nga doole de wala Oscar Sierra bokk bëri nga doole ndax boo sëqatee sax waa ji mobiliser armée yëpp ba pare jël avion daw léegi arabe la nee na ligue arabe la dem sommet ligue arabe jël na avion daw conseil des ministres amul loolu yëpp lu ko fi jar kon nun duñu moom te sori na ci man waaye dama leen di ñaan ngi un excellent dossier moo tax ma ne leen na ngeen dal la may wax ci loolu mooy ëllëg li ma ñaan bu kenn génn kuy génn na dem doxi soxlaam demal liggéey sa liggéey soxlawuma kenn gunge ma ku dul samay avocat ba ci leader yi bi ñu jógee léegi ci conférence presse bi dañoo ñëw sama kër ñu waxtaan ci ma ne leen maa leen ko ñaan loolu ñaan naa leen ko ñaanaat leen ko soxlawuma ko nga gunge d'autant que audition amul gunge audition du audience du procès su doon audience wala procès nga xam ne kenn ku ne am nga sañ-sañu ñëw ci salle ba waaye lii simple audition la jarul gunge donc na ñépp toog seen kër te nii ma ko waxee nii noonu la musa amee même bi problème yi di am daaw ji man woowuma kenn ne ko kaay gunge ma moo tax kenn mënul génne seen affaire u tappale ñu doon def naan trouble à l'ordre public mënaluñu ma ci dara ndax mosuñu maa gis ma def déclaration ne gars yi ñëw leen gunge ma bañ ma bëggee forcer bu ci njëlbeen ba kay laa ne woon sama droit à la résistance ndax constitution moo ne ku ñu bëgg a jaay doole am nga sañ-sañu lànk résister waaye bi ñu jaaree fi ñu jaar ba ne levé nañ immunité damaa jóg dem ne damay wuy ji kon suba li may ñaan nit ñi ndaw ñi surtout bu kenn naan damay dem kër Ousmane Sonko wala damay dem tribunal wala damay dem fii wala fële audition man maay dugg ak samay avocat jàkkaarloog juge bi ñu waxante li ñuy waxante ma ñibbi sama kër loolu jarul génn moo tax ma leen koy ñaan ndax xeex bii xel a koy xeex bi xadar xeexu ko xadar mooy mujje ci xeex bi waaye li koy jiitu xel la ñiñ ko seqal rek dañoo jàpp ni mën nañ def stratégie xam nañ ni amuñ dara ci dossier bi waaye dinañu créer ay provocation ndaw ñi nga xam ne léeg-léeg dañuy xër trop tàbb ci ñu mën a génne dossier ci biir dossier bi wala ñu mën a jaare foofu essayer naan dañuy teg loxo ñenn ñi te loolu jaru ko loolu mi ngi suñu kanam dinaa ci ñëw moo tax ma ñaan leen ne leen lii lu banal la gàcce lay doon ci moom mu dajale li ñu am yépp ci gendarme ak alkaati ñii mu jëlee leen ci région yi fu ne yàq xaalis bu dul jeex ci ay carburant ak ay prime ñëw ba fii ñépp dëdd ko romb dem def doxi seen soxla loolu mooy doon gàcce gi moo tax ma ñaanaat ko ak ku munti doon ëllëg du dara lu ordinaire la yeggaguñu ci dossier bi kon na ñépp doxi seen soxla ku dul amul soxla na nga toog sa biir kër ñu dem defi suñu audition ñibbisi te bu ñu ñibbisee dinaa dellu siwaat nag ci loo xam ne lu yaatu la def benn point de presse
waxtaan ak sénégalais yi nag ci dossier bi parce que foofu la ñuy toll après bu ñu ñibbisee dinaa leen wax kañ la dajale ñépp waxtaan ak sénégalais yi ci dossier ba ngeen xam ni complot bu ñàkk fayda ba pare ay kilifa yu mag a mag a mag ci réew mi seen loxo takk ci rip te ñu am ci firnde loolu la ñu jàkkaarloog fi mu toll nii loolu yeggaguñ ci li am solo mooy suñu demee def suñu audition ba ñëw nañu seetaan suñu gaay fu ñuy mujje nañu seetaan fu mu bët di mujjee gi wandentam ndax sàcc ndënd yomb na trop waaye fu ma koy tëggee looloo jafe ma baamuwaat ne leen dossier bi mënuma cee dem kaso dossier bi mënuma tere nekk candidat 2024 bu dee nag ci loolu la ñu bëgg a jëm lii ngeen di ruumanaat li leen mbir mi jaral ak xeex yi ngeen di waajal foofu lañ koy xeexee waaye du léegi moo tax ma ne leen bu leen yàkkamti jamono jële def naa benn live ne leen xeex kenn du ko xeex te ñoragul te ñoom ci seen stratégie ci loolu la ñu ne waa ji xam na ni jeexal na takk biir njabootam sax tas na mil lu dul ñi muy fay xaalis ñuy wër ci télé ak rajo yi di saaga amul kenn kuy nit ku baax koo xam ne tey mi ngi ci biir njabootam sénégalais yi dëddu nañ ko won nañ ko gannaaw te ñaari élection yi fi weesu passé na ko ndax ku jógee 65% tey nga nekk 45% xaw ma 46% jeexal nga takk ci réew mi moom loolu xam na ko moo leen ko gën a xam yéen ñëpp waaye ku mu yóbbaale la bëgg déglu leen ma bu baax de dama leen di wax waxu xel fi mu ne nii dañoo nekk ci phase guerre tactique stratégie boo ko dul def doo egg fi nga bëgg a jëm même ñi nga xam ne nitu diina lañ dañoo def stratégie ba yegg fi ñu yegg kon moom ku mu yóbbaale la bëgg il y a 2 ans laa leen njëkk a génneel théorie la stratégie du chaos mooy nu muy def ba réew mi jaxasoo rek xeex am fu ne guerre civile sax am si mu profitoo ci ñun waruñu ko topp ci loolu te war nañoo góorgóorlu ngalawaay ba su dee jàmmarloo dafa war a amati mu doon bu mujjee ci jàmmarloo yi fi ma jaar yépp dama wax ni ñun jàmm lañu bëgg jàmm lañuy dox kenn musul gis ñu jóg dem dóor kenn musul gis ñu jóg saaga kenn musul gis ñu gaañ kenn musul gis ñu rey kenn musul gis ñu tëj kaso kenn te loolu lépp ñu ngi ñu koy def bis bu ne ñépp teg ci bët kilifaak sénégalais ordinaire xanaa kay ñeme koo wax wala bañ koo ñeme wax ku bëgg jàmm du weesuwul loolu ñoo ngi jóg sol suñu dàll dem di seeti sénégalais yi di waxtaan ak ñoom di leen waxtaan ci suñu gis-gis ak suñu programme di leen waxtaan di leen déglu ci seeni jafe-jafe di leen wax li tax réew mi doxul ci yorin gu ñaaw ak ni ñu taylee suñu réew jox ko tubaab yi ak ni ñuy sàccee xaalisu réew mi di ko séddoo ku bëgg jàmm dina doxee noonu ku bëggul jàmm dina doxee noonu ci jàmm ak salaam te gis ngeen fu ñu dem ñu jël ay nit fay leen naan leen songu leen saaga leen xas leen sànni leen xeer kon ñun jàmm lañu bëgg te ñaan nañu yàlla réew bu naree tegu suñu réew suñu loxo na doon ci jàmm ndax réew mu tasaaroo boo si jotee it di nga def 5 ans mandat nooy def ba réew mi defaruwaat ba réew mi nekkaat ci jàmm waaye doo liggéey kon ñun jàmm rek lañu dox te nitu fitna ci réew mi kenn la te ñépp xam nañ ko benn nitu fitna moo fi nekk fukki at yaa ngi tëjaate yaa ngi dóoraate yaa ngi reyaate yaa ngi gaañate yaa ngi sosal nit ñi fukki at ci loolu Sénégal yépp teg ci seen bët kon dama ne waxtu wi jotagul na ñépp tey te dal waaye bis bu ñu bëggee yegg fenn fi bu soobee yàlla lim leen ko jaral rek dinañu jaral lu ko ëpp téeméeri junni yoon ndax ku xool nii ñuy def nii xam ni waa ji amul doole de day nappaate ndax bu dee audition rek dara yëngatoowul nga dem sax ba ci ay élèves yu nekk formation nga dem jëli leen mooy day essayer xëbal Sénégalais yi gis nga bi ñuy wax affaire budget bi waxuñu budget mbay de waxuñu budget sàmm waxuñu budget paj mi li ñu njëkk a wax mooy 300 xaw ma ñaata milliards pour alkaati yi mën a dóor nit ñi loolu yépp ci bataille psychologique bi la pour napp Sénégalais yi pour gëmloo ni waa ji yor na loo xam ne waaye lu raw mars moo fi nekk ci jamono ji yëg na ko yëgu ko moo fi nekk tey alkaati yi mu yaakaar alkaati yooyu ay sénégalais ni ñëpp gis nga Donald Trump
bi mu bëggee jaxase élection bi bëgg a bañ ne du delloo pouvoir bi chef d'état-major des armées moo ko ne ñun ay républicain lañu da ngay delloo nguur gi wala ñu jëlee la fi loolu mooy armée république bi la fi nekkal fi Macky Sall de bu Macky Sall demee ba naroo waroog askan dem ba bëgg a noot askanam ba dem ba bëgg a rey askanam day jaadu waa armée taxaw ne ko lii du fi amee te gëm naa ni bis bu ñu tollee foofu mu war ko defee noonu dina demee noonu moo tax ñu ne leen nañu ànd ak tey ak dal dem audition dellu ci jàmm waxtaan ak sénégalais yi ci li xew ci dossier bi daal di jóge foofu dellu def suñu nemmeeku tour waajal 2024 lii moo fi am leneen amu fi may wax nag ni buñ ci tollee nañuy dégloonte déglu leen ñu dañuy ñaan ngeen dégluñu il faut que ñu am discipline parce que léeg-léeg moo ñuy xaw a manqué ku nekk day jóg dañu damay def lii ñoom ci yooyu la ñuy profité di jàpp suñuy nit benn benn loolu nañ ko moytu nañuy dégluwante am discipline ni armée amee discipline bu dara amee ne ñépp ne tekk bàyyi ba ñu jox leen information bi ñu war a am fi rek ñi ngi doxee noonu ñii mënuñ ñoo jekku ci seeni tàppale ndax ay nitu complot lañu subaak ngoon guddeeg bëccëg ci complot lañu dëkk waaye seen complot mënaluñu dara kon loolu la ñuy ñaan militants yi ak sympathisants yi di ko ñaan sénégalais yépp ndax mbir mi jeex na ba noppi de ku ñu joxoon 12 ans ñu jox la fukki at ak ñaar nga def fukki at ak genn wàll juróomi weer ak fukki weer ak juróom benn moo ci des kooku bu ñu daanu ci ay ndëgg sërëxam nañu am intelligence boobu te bu ñu fàtte ni nag yi ñuy def yëpp diversion la bu ñu fàtte lan mooy priorité yi mbokk yi priorité yi mooy lii mu nekkee ci ay trafic d'armes jël ay milliards yi milliards te dina am développement am na yeneen ndax mbir mi xaajul ba jeex jël ay milliards yi milliards dem jël ay trafiquants d'armes di leen defal ay marché jox ko ab ministère boo xam ne nee nga eaux et forêts la war a gérer jox leen 46 milliards ñu naan dañuy jënd ay armes te loolu mooy li gën a ndaw ci li nit ñi gisagum loolu réew bu mu nekkoon ci réew bu normal tey waxatuñ ko ñu bëgg a créer ay diversion sénégalais yi fàtte seeni farata nekk ci ay sunna wala ay afdal bu ñu nangu loolu priorité yi mooy fi réew mi toll ci ndóol ak ci njëg yu cher ak sénégalais yi sonn nañu man de maa ngi ci àll bi depuis 10 jours maa ngi woon ci àll bi 15 jours sax def naa ko ci àll bi te maa ngi waaj a dellu ci àll bi waaye li ma gis ci àll bi Macky Sall su ko gisoon dina xam ni amel na sénégalais yi àq de dina xam ni amel na sénégalais yi àq dëgg loolu mooy priorité yi mooy assemblée nationale bi nga xam ne néew na fa doole tey néew doole boo xam ne xaar leen le 14 la plénière yi di commencer maa ngi ñaan sénégalais yépp nañu teewlu plénière yi te suivre député yi ndax dañu leen ne woon jox leen ñu député ñu won leen taxawaayu assemblée tey ñoo yem doole ci assemblée wala sax mu gën a néew doole loolu mooy priorité sénégalais yi aujourd'hui priorité sénégalais yi mooy yi nga xam ne farata la ci ñoom te ñu koy dund seen dund bis bu nekk mu am jafe-jafe te Macky Sall tële ci mënu ci dara ak suñu ressources naturelles yi nga xam ne jaay na ko toog jàpp ñàmburam gis nga ab askan bu demee ba fàtte lan mooy farata chaque jour ñu créé la ay faits divers nga topp ci faits divers ya ba ci réseaux sociaux yi sax ba ci ñun suñu njaboot dañoo am problème boobu ñu créé leen ay faits divers léegi ay nit yoo xam ne ngeen jégal ma ci kàddu ji duñu tekkiwuñu dara ci lu ñu mën a topp kenn ku ne soo xëyee génne sa benn vidéo nit ñi topp ci di commenter di wax nañu dellu si ci farata réew mi soo demee ci dëkku tubaab yi da nga leen di fekk ci farata réew mi tey soo demoon ci dëkku tubaab yi seen coow yëpp crise économique bi la guerre en Ukraine la coût de la vie la gaz bi nu ñuy def ba jot ci la ak yeneen sécurité waaye Sénégal soo fi ñëwee ñu ngi ci chaque jour nag ñu génne benn fexe ba tasaare ko nag nit ñi nekk ci di commenter suba ak ngoon guddeeg bëccëg nañu fexe ba dellu si ci l'essentiel ñun ci loolu lañ leen wax kon li lañ leen bëggoon wax ci kàddu yu gàtt di leen gërëm di leen sant di leen jox dig daje nag ci lu gàtt ndax it dossier bi du dossier judiciaire dossier politique la day baax
ñu wax ak sénégalais yi ñu xam lan moo ci ne ak lan moo ci xew tey di wax sénégalais yi rawatina nag ndaw ñi lii ñu def nii neew ñu leen ngeen dem tëdd aj seeni ko jaas dañ leen ne jotagul bu dee jaaral nañ mbir mi yoon wasalaam buñ ko jaaralul fa woon na woon parce que nag suñuy mbokk suñuy rakk fukki bakkan ak ñeent rot na ci lii est-ce que tey jaadu na ñooñu li taxoon ñuy xeex mu leer leen lii du dëgg caaxaan la te projet bi ñu gëm du ñu nangu ko faagagal ba loolu dal leen si est-ce que dañuy dellu si waat ñaari at ci kan gannaaw mu mel ni dara musul xew Macky Sall ñëw continuer complot am daal dina yeggali na loolu du musa am fii ci Sénégal kon ñu ngi leen di gërëm bu baax di leen sant chers compatriotes chers amis africains je vais prendre quelques minutes pour m'adresser à vous relativement à l'actualité ou ce qu'on essaie d'imposer comme actualité au Sénégal en ces jours, alors que le monde est préoccupé par des questions beaucoup plus stratégiques, beaucoup plus vitales pour l'avenir du monde. Je le disais l'autre jour, il faut s'inquiéter de ce qui se passe dans le monde aujourd'hui. Il y a l'enlisement de la guerre en Ukraine avec ses conséquences socio-économiques dramatiques. Il y a ce qui se passe aujourd'hui en Asie avec les risques d'annexion de Taïwan par la Chine et les risques d'intervention des États-Unis, mais également ce qui se passe avec la Corée du Sud. Pas plus tard que ce matin, des essais de missiles balistiques ont suscité de vives réprobations de la Corée du Sud, de la part de la Corée du Nord, ont suscité de vives réprobations de la Corée du Sud et de la communauté internationale. Mais vous avez suivi l'actualité aujourd'hui où les Américains ont réagi par rapport aux inquiétudes des Saoudiens qui soupçonnent une attaque imminente de l'Iran sur leur territoire. Et donc, nous sommes dans un monde extrêmement incertain. Un monde extrêmement dangereux. Un monde où rien ne peut être défini sur le court terme, a fortiori sur le moyen terme et le long terme. Et il me semble qu'il n'y a que les pays africains qui n'ont pas suffisamment compris les enjeux. Et le Sénégal en fait partie. Pendant que le monde se préoccupe des grands enjeux et des grandes questions, ici au Sénégal, on est dans le perpétuel recommencement des faits divers. Et tous les jours avec son lot, on ne parle pas de ce qui fait le Sénégal ou ce qui ne le fait pas. On ne parle pas de ce qui rend le vécu des Sénégalais extrêmement difficile. Mais on est là à parler de questions qui n'ont aucun impact en réalité sur le devenir de ce pays et sur son présent même, puisqu'il est de notoriété publique que les Sénégalais souffrent comme ils n'ont jamais souffert. Chers compatriotes, on a parlé d'une convocation de votre ami, votre frère, votre président, pour certains, Ousmane Sonko, alias Oscar Sierra, puisque c'est comme ça qu'on nous appelle dans les communiqués de la police maintenant. Je dois dire aux Sénégalais qu'il n'y a rien de plus normal, de plus ordinaire que cette convocation, que nous avons souhaité et voulu depuis très longtemps, que nous avons exigé depuis très longtemps. Qu'elle intervienne à cette période où nous avions entamé une tournée pour aller à la rencontre des Sénégalais, peu importe. Nous avions souhaité, parce qu'il faut que ce dossier soit définitivement traité, puisque c'est un dossier vide, absurde. C'est un complot ourdi au plus haut sommet de l'État et nous en avons toutes les preuves et je vous reviendrai très bientôt pour vous en donner un certain nombre d'éléments. Nous l'avons souhaité parce que le pays doit souffler et passer à autre chose. Nous l'avons exigé plusieurs fois. Si vous vous rappelez, il y a 8 mois à peu près, ou un peu plus, oui, un peu plus, j'avais accordé une interview à quelques journalistes et j'étais allé même jusqu'à dire que si le doyen des juges ne me convoque pas pour m'entendre, je refuse désormais d'aller signer le cahier de décharge. Puisque quand vous êtes sous contrôle judiciaire, vous êtes assujetti à un certain nombre d'obligations. Ce n'était pas un déni, ce n'était pas un manque de respect à la justice. Mais vous ne pouvez pas avoir un dossier, c'est une première dans l'histoire judiciaire du Sénégal, que 18 mois plus tard, on n'appelle pas un inculpé pour
l'entendre au fond et voir les suites à donner à ce dossier. C'est désormais fait et c'est pourquoi je rassure tout le monde. C'est un dossier le plus ordinaire possible. C'est une procédure la plus ordinaire possible et qui s'insère dans le cadre de l'instruction d'un dossier totalement vide. Et demain donc, j'irai répondre tranquillement. Et je rappellerai aux Sénégalais et à tous ceux qui suivent à travers le monde que je n'ai jamais refusé d'aller répondre à la justice. La première fois qu'une convocation m'avait été remise, j'étais encore revêtu de mon immunité parlementaire. Et vous savez très bien que la loi est très claire. Aucun député ne peut être poursuivi, entendu ou emprisonné durant l'exercice de son mandat, et particulièrement en cours de session. La gendarmerie n'avait pas à me convoquer et j'ai refusé de déférer ce qui avait amené les premiers incidents devant mon domicile. Quand ils se sont ravisés pour aller procéder à la levée de l'immunité parlementaire en violant toutes les normes et qu'une convocation m'avait été notifiée après cela, je suis allé déférer tranquillement à cette convocation qui datait du 3 mars 2021. Ce matin, mon ami et frère Khalifa Sall me rappelait qu'il y a un fétichisme chez ces gens-là autour du chiffre 3. Moi, je ne suis pas un fétichiste, lui non plus. Je ne crois pas à ces histoires-là. Tous les jours sont des jours. S'ils ont des devins ou des marabouts qui leur ont garanti que le 3, s'ils font les choses de 3, ils se sont fourré le doigt dans l'œil parce qu'il ne se passera absolument rien. Et c'est, rappelez-vous, sur le chemin, en allant déférer à cette convocation, que la police, la gendarmerie avait fait obstruction pour m'empêcher d'aller répondre au juge, d'où les événements tragiques et malheureux du mois de mars 2021 qui ont coûté la vie à 14 personnes sur la base d'un complot d'État contre un opposant qu'ils craignent tous et qui nous a amenés à cette situation déplorable. Nous y voilà aujourd'hui, après 2 ans de louvoiement presque, nous recevons cette convocation du doyen des juges. Je veux dire à tout le monde que j'irai répondre le plus simplement du monde, tranquillement. J'irai répondre et je reviendrai tranquillement chez moi passer la nuit. Parce que beaucoup de fausses informations ont été distillées, faisant penser même que je pourrais être arrêté en déférant à cette convocation. C'est fait à dessein, c'est fait sciemment pour créer la psychose ou alors la mobilisation de nos militants et en profiter pour coller toutes sortes de motifs. Trouble à l'ordre public, appel à insurrection, etc., etc. Je rassure tout le monde, s'il plaît à Dieu, demain, je dormirai tranquillement chez moi et dans les jours à venir, nous reprendrons tranquillement la tournée nationale de Nemmeeku Tour pour aller à la rencontre des Sénégalais et préparer 2024. Et c'est pourquoi j'ai demandé à tout le monde, je demande à tout le monde, solennellement, et j'insiste beaucoup, de rester tranquillement chez soi, pour alors de vaquer tranquillement à ses occupations. Parce que nous ne sommes pas, nous, Macky Sall, nous ne sommes pas des froussards. Nous avons le courage de ce que nous faisons. Si nous décidons de nous battre, tout le monde saura que nous avons décidé de nous battre. Nous ne sommes pas des froussards au point de mobiliser l'ensemble des troupes de la gendarmerie nationale, de la police d'État, l'ensemble des renseignements généraux, et même peut-être l'armée. Nous avons vu même la réquisition des sapeurs-pompiers. Toute la République est mobilisée pour une simple audition d'un Sénégalais, comme tous les Sénégalais, fût-il un opposant de premier rang. Cela n'honore pas Macky Sall. Et comme à son habitude, à chaque fois qu'il s'y prend, il préfère prendre son avion pour détaler et aller faire du thé devenu un arabe, puisqu'il a trouvé comme prétexte cette fois-ci le sommet arabe qui se déroule en Algérie. Nous ne sommes pas ce monsieur qui, même derrière ces forces de défense et de sécurité, demeure un peu heureux. Nous ne sommes pas des peureux. Nous n'avons ni armée, ni police, ni gendarmerie. Mais si nous décidons de nous battre, nous assumerons. Advienne que pourra. Nous n'en sommes pas là
chers compatriotes. Et c'est pourquoi je vous demande solennellement de vaquer à vos occupations, de ne pas venir chez moi, ni au tribunal, de ne pas vous attrouper, parce que c'est une procédure ordinaire. Ça ne se jouera pas demain. Restez à notre écoute et suivons l'évolution de ce dossier. Parce que je vous ai toujours dit qu'ils ne pourront jamais. Ils sont tout le temps dans leur laboratoire en train de comploter et de voir les versions. Ils ne pourront jamais m'atteindre avec ce dossier, ni m'emprisonner, ni m'empêcher d'aller dans 2024. Jamais de la vie. Ce combat, vous l'avez gagné, vous, le peuple sénégalais. Vous l'avez gagné en mars 2021. Parce que c'est en mars 2021 qu'ils ont perdu ce dossier. Parce que si leur stratégie avait marché, j'aurais été arrêté dès le premier jour si je m'étais présenté à la gendarmerie. C'était les consignes du procureur Serigne Bassirou Gueye. Et lui, je reviendrai sur lui très largement quand je vais venir vous parler du dossier. Parce qu'il fait partie des comploteurs. Il avait donné des instructions pour que je sois arrêté dès que j'arrive. Il avait dit au commandant Beng, je sais qu'il va venir parce qu'il est trop fier. Il va venir. Dès qu'il vient, auditionnez-le et décernez le mandat de dépôt. Ce dossier, vous l'avez gagné quand vous avez refusé que je sois emprisonné sur la base d'un complot et que tout le pays s'est mobilisé durant cette période-là pour faire face aux comploteurs à la tête desquels se trouve Macky Sall. Nous avons gagné ce dossier-là en ce moment. Après, à partir de ce moment, il ne restait qu'une option. C'est essayer de jeter l'opprobre, envoyer des gens sur les plateaux pour insulter, pour dire des obscénités. C'est ça qu'il reste. Mais comme on dit dans un proverbe bien de chez nous, une bouche qui saigne ne peut pas sortir de bonnes paroles. Et c'est pourquoi je vous dis, nous n'avons pas à tomber dans le piège de Macky Sall. Ce monsieur est fini. Il lui reste 16 mois à la tête de ce pays et il partira. Mais rappelez-vous, il y a 2 ans, je vous ai parlé de sa stratégie du chaos. Puisqu'il a peur de ce qu'il pourrait advenir après son départ. Il sait très bien ce qu'il a fait.